di nuyu suñu mbokk internet yi ñi di ñu seetaan ñi fas yéene leen indi leen info santé lii di urgence médicale nag dañ koy faral di dégg yenn saa yi nga yóbbu xale ne kii de urgence cas urgent la wala ñu ne xale bi de urgence lañ ko yóbbu wala mag bii de urgence wala ku accidenté ñu ne dafa ñëw rek urgence lañ ko yóbbu lan mooy urgence médicale ak ñan ñoom ñooy lañ war a jël ne leen ñii ay cas urgent lañu dañuy waxtaanee ak kii di urgentiste bi di docteur Waly Ndiaye mu expliqué ñu teewaat ci urgentiste am na médecin urgentiste loolu mooy sa spécialité. d'accord spécialité. monsieur l'urgentiste. Info santé ñu ngi leen ñëwal fii di urgence et solution médicale ñoo fekkan si leen si urgentiste bi. soxna Mati man la docteur Waly Ndiaye médecin urgentiste nekk nii si USM. waaw mooy urgence et solution médicale waaw. docteur dañuy faral di dégg urgentiste wala urgence médicale lan mooy urgence médicale. waaw urgence su ma ko doon définir mooy loo xam ne nit koo xam ne dafa am feebar boo xam ne mënul xaar il faut ñu agir pour dimbali ko suñu agirlee rek mën na jur leneen maa ngi deytaane mën na si perte bakkanam boo doon xool ñun si livre bi dañuy définir ñaari type d'urgence yoo xam ne c'est des urgences vitales mooy loo xam ne il faut nga agir léegi soo agiré léegi nit ki mën na si doxee foofu génn àdduna ak lu ñuy wax les urgences relatives exemple urgence vitale malade boo xam ne dafa am problème mu ne la xol bi day metti mën na nekk la majeure partie des cas mën na nekk infarctus te infarctus du myocarde mooy li ñu faral di wax crise cardiaque di nga dégg ñu naan nit ki dafa dee si crise cardiaque parce que urgence boobu du urgence boo xam ne day xaar mën na nekk tamit koo xam ne dafa jékki-jékki rek mënatul wax benn cër benn côté si moom mënatul fonctionner loolu la ñuy wax nga dégg ñu naan dafa paralysé yooyu yëpp ay xeetu urgence la donc dafay nekk urgence yoo xam ne mënul xaar dañoo médecin bi daf ko war a gis si lu gaaw am na leneen loo xam ne tamit mën na xaar loolu la ñu tuddee suñu ci urgence relative voilà urgence relative mooy lan am na kenn koo xam ne par exemple def na accident damm na bi mu demee mi ngi commencé saigner kooku dañ ko war a jël rapidement wala damm na saigner-wul ubbeekuwul damm bi ubbeekuwul mais à un certain moment donné mën na perte sang bu bari voilà donc yooyu mën nañu tuddee loolu comme urgence relative damm na mais saigner-wul mais si biir damm bi dafay saigner donc il faut ñu teel ko jël en charge balaa muy jur leneen donc urgence relative suñ ko jululee mun na dem ba nekk urgence absolue voilà. léegi kii am crise d'asthme kooku urgence lan la. très bien crise asthme soo ko gisee mooy dafay jékki-jékki koo xam ne day am problème mu nooyi ça veut dire si bronche yi diamètre bronche yi ñooy wàññeeku asthmatique boobu suñ ko jëlulee en charge rapidement mun na dem aussi ba def asthme grave donc moo tax su ñëwee boo gisee bu ñëwee hôpital dañ koy jël pour mën ko nébuliser buñ ko examiner ba pare ñu may ko oxygène ak loo xam ne day ubbi bronche yi pour mu gën a nooy parce que suñ ko jëlulee en charge rapidement mun na continuer ba nekk une vraie urgence absolue ba mu nekk sax détresse respiratoire boo xam ne da koy créer mu nekk dans le coma voilà. gis nañ fi feebar bu bees mi cas Covid moom lan la urgence la wala. Très bien Covid yi am na ay Covid yoo xam ne booy xool sax chaque jour ministère de la santé suy def déclaration da lay wax ne am na malade yu nekk réanimation malade yooyu nekk réanimation ay malade Covid lañu parce que virus bi dafa atteindre seen poumon ba yegg benn certain niveau boo gisee SAMU dañuy def ay transport médicalisé ñun ñii sax SAMU oo nañu pour ñu transporter ay malade Covid donc malade yoo xam ne dañ leen war a yóbbu ñu dem réanimation parce que problème mu nooy la virus bi day attaqué poumon yi mais dina dem ba atteindre foo xam ne li muy yàq ci poumon yi day bari ba léegi dañuy nekk en réanimation voilà te booy seet nit dafa am ñetti fonction yoo xam ne ñun suñu jargon la ñuy tuddee des fonctions vitales lu mel ni nooy yi mooy poumon yi lu mel ni cœur bi mooy xol bi ak lu mel ni cerveau bi mooy yuur bi ñetti fonction yooyu on les appelle des fonctions vitales su amee problème rek mën na retentir ci yeneen fonction yi. léegi Sénégal prise en charge urgence médicale bi est-ce que am na fi doole lool parce que yenn saa yi dañuy gis nit ñëw rek ne man cas urgent laa dañ ma war a jël. waaw très bien loolu xam naa ñu ngi ci nguur mi ngi ci jéem a développé wu ñun sax boo gisee dans le privé loolu tax ñu def lii
parce que lépp matewul boo ñëwee nag urgence moom foofu lay coow di gën a bay parce que foofu buntu hôpital bi boo gisee sa hôpital yëpp léegi dañuy am SAU mooy service d'accueil des urgences yow boo ñëwee dina gis benn infirmier bu lay dalal infirmier bu la xoolee bu laajee gisee ne moom la ñuy wax infirmier d'accueil et d'orientation bu ñëwee ba xool la day alerter médecin bi su fekkee ne urgence la du taxaw dafay alerter médecin bi ne ko yaay une urgence médecin bi ñëw di nga gis kenn koo xam ne ñaari nit yu ñëw kenn ki ñëw rek ne non man par exemple damay amee angine waaw su may lekk day metti ak kenn koo xam ne pompiers yi andi nañ ko mu nekk accidenté wuyuwul répondrewul dara donc infirmier bu ñëwee buy def tri bi mais ki amee angine dafay xaar ñu jël en charge ki pompiers yi andi parce que kooku gën a nekk dans l'urgence. waaw Ahmed ñoo ko gisandoo ñoo ko déggandoo lan mooy cas d'urgence yàgg ngeen ko dégg mais peut-être xamoo leen ko permettre nañ leen docteur Waly expliquer leen tuuti ci lan mooy cas d'urgence ak kan mooy cas d'urgence parce que yenn saa yi nit ki mun nga ñëw ànd ak sa malade soit mu am angine expliquer na cas d'angine yow nga ne cas urgence alors que ne am na benn accidenté bu jógee fële boo xam ne nooyuwul waxul deful dara léegi soo ñëwee am na SAU yu am ci hôpital ñooñu kooku la ñuy njëkk a jël en charge ba pare jël beneen cas bi parce que dañuy xam ne cas bi moom moo gën a am risque pour décès wala dara mais yenn saa yi tamit da ngay gis dégg Sénégal ñi ne dama yor sama malade ñi traîné la hôpital ba hôpital kon ñoo jógee Fann ñi dictal la yóbbu la Dantec yóbbu la principal ba mujj gi maa leen di taare malade bi day mujj décédé ci yoon bi ci ambulance bi parce que yooyu prise en charge cas d'urgence yi moom moo amul moom lañ ko jëlul parce que cas d'urgence su ñëwee dañ ko war a ñëw jël ko malade bu fa nekkoon rek nga xam ne stabiliser ki kaabee dañ ko war a jël en priorité Sénégal nag yenn saa yi loolu dafay manqué da ngay gis femme bi accouché sañe ba maay day temps mujj faatu parce que jëluñu ko cas privilégié la mais kenn jëlu ko loolu nag waaw loolu nag lañ doon wax ñan ñoo ko yelloo du ñëpp a ko yelloo parce que yenn saa yi nga tiit yóbbu sa malade te malade bi peut-être war na mun a xaar war na jaar ci ay poste de santé wala lenn mais yenn saa yi tamit cas bi dafay pressé ba médecin bi war na ko gis daar dafa war a bàyyi lépp lu muy def gis ke parce que waaw parce que dee mën na ci xaj lépp xaj na ci moom. Merci beaucoup.